karaamati bu nu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis bari duwaana
Thank you.
What's up,
Khalifa bi li ma lay man jëkkër si la juddoo jàngi fukki buri Abdourahman ki man la gis nga leer ga fi ñëwoo sanc fi ba mu dëddoo leer ga ko wutu ëpp nu buuma bekkaay la ana sa pexe ko foofu rek dama wax gis nga leer ga fi ñëwoo xalifa bi sanc fi ba mu dëddoo keroog leer ga ko wutu mooy ëpp nu buuma bekkaay la leer ga di dem ba àgg ci Alaaji ana soppe Alaaji maam baayu astu amu dëddoo xalifa bi maam bekkaay la gëstu naa la laajte déglu naa ñu ni Khalifa Cheikh Beko
yëkkat ko say loxo ilaahi naase moo may ma ak xarej ma way ci saase def leen ni way way borom bi sëñ bi baayu mi to atum asnaf tator do sa xafa toklo ba to simbo waaju sa jangale do des gannaaw do wax ni tek na xaar ma du ñëpp man di do yónnee yàlla du ñëpp man shahid ci yoonu yàlla jorum xol boo ko liyu tam leneen roya koy may waya ko baax la xoolal ma kon ni war ba jëm ba
Wow.